assalamu alaykum mbokk yi andal chaîne youtube daari alquran ñu leen di nuyu di leen ziar waye tamit di leen bal haq di leen balu di ñaan yalla bo leen bal waye tamit jéggel ñu suñuy bakkar nangu ñu suñuy jaam yërem suñuy way dawli mbokk yi comme ni nga baaxo def chaîne bi toujours ci leçon yi waye tay dañu ñëw ci saat bi nga xamantani ñu bari bari wa dañ ko xam buñ ko xam tamit dégg nañ ko muy suratul kafirun suratul kafirun dafa nek saat bo xamantani dégg nga maam doyna war dal ci badi nim composer motax bu sa njang soori wu tuti wala fekke ni da nga faté won nga jang mën nga ñëw dika taxassé wala yu démé ton ndax dafa am bad yo xamantani dañu nuro kon mbokk yi tay ñëw ci suratul kafir mais la ta lol dama lay wax budé abonné ko nga bëss fofu bin s'abonner do ci fay dara tek ci bidon notification bi do ci fay dara tek ci bidon j'aime bi moy tax ñi xam ni yeen nga rafet suñu liggéey kon mbokk yi ñu dem ci tableau bi ñu xol leçon yu tay kon nan ñu ko gisé nan ñu ko waxé won suratul kafirun مكية سورة الكافرون مكية بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد باين خل نمن نخ باخ غيس نين ولا أنتم غوغو موي آي نيميرو 2 dañ ñëwaat bi suuf ay numéro 3 bi ñu xol wala gis nga wala ñëwaan wala ana abidum ana la be wala antum la bi wala ana abidum ma abattum wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud gis nga fi wala antum modi 4 moy ay numéro 4 wala antum moy ay numéro 2 habiduna ma abud dafa ñew dañ ñuat ci ay numéro 4 wala antum habiduna ma abud ñuat bu ko defé mu nekk ci suuf lakum dinukum waliyadin lakum dinukum waliyadin lakum dinukum waliyadin kon ñu jaarat ci suratul kafirun makkiyya بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم كون باكي ليسون بلا لون تاي بو دافاي ني لين دي ديغ دجا بنين ليسون ان شاء الله ربي جين نين دي بو فكين تيميت دسنا لير بو دافاي نين داف كو كومونتير سوف ني غن كو ليرالات جا نين ديف ديلا واخ ابونيل ايمي بارتاجي جيرجيف